seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim mbokki groupe bu laaj ak tontu ci yéen ak képp ku dégg suñu kàddu salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëw ak yéen ci nekk ci gaa yu baax yi. Omar ibn Abdul Aziz bokkoon ci xalifay jullit ñi kenn ci xalifay jullit ñi ku amoon xikma la te mënoon a jiite. benn bis doomam da koo laaj na ko yow sama baay man daal dama lay gis léeg-léeg say mbir nga koy yombal lool ci ñenn ñi di xaw a nooyal daal jëme ci ñenn ñi ne ko nag man day bu ma toogoon sa place dina jëflanteeg nit ñi jëflante boo xam ne moom bu dëgër lay doon daal dinaa forcer ñëpp daal ci nangam. Omar na ko yow sama doom yàlla day laata muy araamal sàngara da ko ŋàññi ñaari yoon ci alquran ba ci ñetteelu yoon ma nag mu doog koo tere ne ko loolu rek mooy tax may def ndànk-ndànk ndax bëgguma xëy forcer nit ñi ci dara benn yoon su fekk avertissé ma leen ma xëy rek forcer leen ci dara ñu daal di koy réciter ñu bañ ko te su boobaa fitna ju mag a mag lay jur. te mag a mag lay jur doom ji nag doo ko yeewu bu baax doo ko xam li ko baayam wax doo ko xam itam li tax baayam di nooyal léeg-léeg surtout ci buy doo ko jëflanteeg nit. loolu liñ ciy jànge moom mooy képp koo xam ne ab wootekat nga képp koo xam ne ab wootekat nga wala ngay jàngalekat maanaam wala nga yor sa kër sax bul xëy rek imposé sa waa kër dara même bu fekkee daa am lu ñu daan def te muy loo xam ne lu baaxut la boo koy teree te na ko teree xikma bul xëy rek tere ko définitivement ci benn yoon ndax bu fekkee ñu tàmmoon ko mën naa am loolu métti ci ñoom te mën naa am sax duñ ko mën a far baax su ko defee loolu gën a nekk musiba kon deel tere ndànk-ndànk ñuy wàññi ndànk-ndànk ba keroog muy jeex boo diglee itam ngay digle li ngay digle ñu koy def ndànk-ndànk bañ koo diglandoo benn yoon bu fekkee am nga yu baree bari yoo bëgg ñu def ko itam bul xëyandoo benn bis rek imposé ndoo yëpp yéen ko digal par benn ba keroog ngay am li nga bëgg. loolu moom képp kuy woote ci yoon lislaam baa ngay jàngale maa ngi sa kër di yare war nga cee bàyyi xel salaamaaleykum